kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. voilà mbokk yi mi ngi noonu seen émission bi nga xamante ni moom mooy temps d'antenne ñuy wër fépp ci réew mi comme ni ma ko waxee léegi-léegi nga xamante ni faram-fàcce nañ garab yi nga xamante ni moom moo fi nekk fii ci Xelcom xéewal garab yi nga xamante ni efficace la yu am solo ni ma ko waxee léegi-léegi ci biir émission bi ay hémorroïde bi nëbb ak bu feeñ ay ndoxum siti ay góor gu néew kàttan ci wàllu sëy yooyu yëpp rek insha allahu rabbi muy fii ci Xelcom xéewal gis ngeen ko noonu mooy garab yi am solo yi nga xamante ni tubaarkàlla dana ko liggéey ci ay anam yu wér te gën ni war a bàyyi noonu mbokk yi képp koo xamante ni rek bëgg naa jokkoo ak ñun mën naa def 76 900 13 86 wala 76 900 13 86 numéro yëpp benn bi la boo jokkoo ak Xelcom xéewal insha allahu rabbi di nga am ci garab yu am solo yi nga xamante ni am na fii mbokk yi lañu leen indiloon tey seen émission bu mag bi nga xamante ni rek moom mooy temps d'antenne askan wi tabaarkàlla képp koo xamante ni rek bëgg na ci émission bi mën naa jokkoo ak ñun ci 76 540 80 32 lépp looy jaay ci kàttanu yàlla fii ci Touba ñu ñëw fekk ci biir place faram-fàcce ko ca na mu gën a gaawee insha allahu rabbi ak seen mbokk Issa Gueye gërëm sama cameraman bi ma àndaloon jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.